waaw dama ça va. ça va. comme ni ma ko waxee wax nag teel naa xëy si. waaw nii la nga def nii la nga teel a xëy si ñëw man dama fàtte woon sax da nga war a dem ci Ndakaaru pour mu jox la caabi permanence bi nga ubbi permanence bi ndax man damay def réunion. waaw tey waaw ma def réunion jour ay gawul. kon ma dem sama daal di jël. dama si moom léegi mu jox la caabi ji nga ubbi permanence bi. waaw baax na maa ngi dem. oui. gis Talla kaay. waaw dama fàtte woon. boo demee ba foofu nga waxtaan ak Ndakaaru. nga ni ko. na def tout ba si way ñooñu way ni bokk si ñoom Aïda. am ñu mën a transhumé ñëw. ndax man damay def opération woon noonu. maanaam daal waa kër kii Aïda yi. waaw ñenn daal. ñu fexe leen indi si ñëw si yow. waaw ñu transfert ñëw si ñun ndax man damay def opération woon. ah waaw mais nag damel. ñeema ci ñëw dañu dëgër bopp de. man waxtaan laa woote bu dëgëree bopp fa ma jaar ak yow rek day jaar ak ñoom ñu ñëw par la force. waaw man dëgg naa baax. jërëjëf. daal nag ñu nga sama kër gi léegi ah damel moom ma yónni nee na nga jox ma caabi permanence caabi permanence ba pare newoon na ma laaj la ci sunu gars yi ñun waaw sunu gars yi waaw ñan la ñu mën a korom ñu yéen waaw ba ñu dem ci moom. waaw yow est-ce que day dëgg li ma laaj yow sa gars yi ngay àndal man yow ngay ñëw laaj kan ak kan la ñu war a mën a korom te fekk man ma àndaloon ak damel yow kay question boobu man maa la ko war a poser n'est-ce pas. waaw man moom li ma ku ma jot a xalaat daal kenn ko tele muy maxu waaw. non maxu moom garaaw moom loo ko def mu ànd ak yow maxu moom garaaw. keneen ki tamit muy femme bi seen moom dafa dëgg ba moom. non Seydou moom man bañ na ko man. ba man bu gudd laa kee laa man ay mbiram sax duma ci dugg ma. beneen tamit xanaa tamit ak naayam ban. naayam bi jàpp yow naayamu jàkka ji ngay wax. waaw naayam bi jàpp waaw. naayamu jàkka ji nga xam ne saa su ne bu ma taxawee moom lu muy yàq dammel nga ne ma yow tey jii kooku bu ñu ñëwee jox ko xaalis mu ànd ak ñun. non kon taala kon ñëpp am nañ njëkk. non kon Sénégal yàqu na Sénégal moom non franchement yàqu na. Ndakaaru jox ma caabi bi. waaw mais loolu yàqamti. damay def permanence ba fu mu nekk nii dara am te xool ndékki baa ngi mën nañ ko xaar dëkk bi nga ndékki. non baax jox ma caabi bi. mais taala yow taala yow lii nii dal la taala du dara lii bës la profité ci. tax la ana ñu wane woon ni fuñ mujjee ci hôtel yu mag yi la ñuy ne ñooy dawal oto yi ñooy maye xaalis yow lii nii dañ la arrangé sax mun nga fi jaaree sax jëlaale retraite ci kaw bu fekkee mun nga liggéey ci bës bii nga am mun nga ci gën am lu bëree bëri après gars yi dañuy fàtte boo leen maye 10 000 rek gars yi dañ lay fàtte loolu du problème ngeen te yow lii nii nga def lii nii nga yor. Talla am na sama ay xaritu jongo yu nekk ville dañ ma woo téléphone di ma laaj ndax ma kii seen quartier la dëkk ndax ma xam nga ko te ñooñu noonu ñoo nekk ville de waxtu ma laaj ñoo xamante ne kaaw nag lañ nekk fari sama téléphone baa ngi xar te loolu Talla yow loolu atu la da nga war a dénk sa bopp ma teg la ci code Talla boobaa ci politique bi sax da koy bàyyi da ngay nekk ci beneen niveau ñu lay dégg feneen xanaa bëggoo loolu Talla. oui ma xëccal baax na Ndakaaru jox ma caabi yooyu. waaw man nekk naa ba pare kañ jox ma caabi rek ma dem. non attends xanaa xëy na. Ndakaaru jox ma caabi bi damay dem ngir yàlla war a suul yi jox ma caabi bi. pourtant mënoon ngaa xaar rek kon daw xaar. mais li ma la wax loolu xalaat war nañ ci mën a liggéey bi xaalis bu bëri la tax.
jàmm kaay. waaw li nga sañse lan la. merci. wala li nga def ci koñ bi jàmm la. lan laa def. ah xam nga loo def. ah li nga def nag day na. koñ bi ñëpp a ngi kaa ñëpp di wax. wala ba jàmm. ñëpp di wax. xam nga lan laa bëgg. du ne ngeen buñ ne borom salon rek ne nettalikat bi dugg lu seen yoon nekkul. ah du ma la woo tamit lu ñëpp di kaa tam foog ma wax ci. sa yoon nekkul ci bul wax loolu. non non dama am droit rek wax la. ban droit sama nit la. ok loolu moo tax. bu ma dee sa nit nga xoolaat bu baax ni ngay waxee ak man xam nga lan laa bëgg. li nga def wuyu ma dama la ñaan rek bu ma la rombati nga may woo di ma wax quoi que ce soit dégg nga ñàkk nga classe trop ñàkk a lijjanti sa bopp. ii li moom comme guerre. salaamaaleykum Dakaru. Fall. naka mu. naka mu. ça va sant. yaa ngi jàmm. ça alhamdulilah. mais kañ njëkk kañ njëkk. bon merci beaucoup. merci. oo ñëw. non baax na merci beaucoup. kaay daaj. ok merci beaucoup. Fall. daajal. merci. waaye naka mu nag. non mënoon ngaa ñëw de. non baax na merci beaucoup merci. sinon. waaye naa ngi si sant. naka liggéey bi. doo. mais yéen man fan yëpp dama leen a gisul. ci lan non. ah mais ci la noonu ci la ngeen ma santoon xanaa. sa job bi da ngaa encaissé gul. wax nga dëgg mais loolu kaa la de Fall. ah oui. mais amul problème yow bàyyi ak sama loxo loolu naa ko coaché naa ko géré. bàyyi ko solo ko nga coach ko. waaw. non mais Dakar yow xam nga ne moom jógeewul noonu. oui waaye bi demeewul noonu affaire bi wax na lan la. dama lay jox nga jox ma teggi. mais Fall teg yi pour ñeneen ñi la. ci ñëpp. sama diggante ak yow Fall. non yow li ma la li ko laaj. mais yow Paa bi man maa la teg ci piste n'est-ce pas te pourtant bi nga njëkkee encaissé joxoo ma. te pourtant ma noppi. loolu garaaw. kon léegi yow man loolu ma noppi waale ko yow man bu ma la gën a gore. ok loo tax ma ne la ceeŋaasal loolu dinaa ko lijjanti. di nga ko gérer. nee naa dinaa ko gérer nga bàyyi man dinaa ko coaché dinaa ko gérer. ok bàyyi nga gérer ko. dégg nga. bon dafa am benn vieux là. bu ñëw suma bureau keroog. di wax ne di ma seet quoi. affaire femme bi ma bind ci moom papier bi sama femme bi day def plainte xaw ma lan Dakar bul fàtte de j'ai 2 dossiers. benn fii mu géwël la xaw ma nan voilà. ci quartier gii la dëkk ci seen quartier bi. te géwël la. xam naa coow jubul loolu xoolal dinaa ko gérer. non mais kaa la de. non kaa la loolu tax dinaa ko traité. et puis le vieux là. non exact lan la ak femme boobu. non garaawul. sama dossier la man loolu dinaa xam nu ma koy coaché loolu. soo jubul amul problème yow. mais bu ñëwee yow ajul. bu la gisee rek ajul. bu ko man bàyyi ma ak coow li. dinaa def sumay recherche dinaa xam ne le vieux dinaa ko xam. kon baax na. mais cas bii réglé ko. amul problème yow dinaa ko réglé yow. affaire bi teggi. amul problème. merci beaucoup. ñoo pare. sama waay. ok. mais mënoon ngaa ñëw nag. non mais bon merci beaucoup. merci. Papi ma ne kii mi Adama mi ngi ñëw bu ñëwee gisoo ma nekk ma fi ah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na nga def. ça va. ana Talla. Talla nekk fi de. Talla nekk fi. Talla nekk fi de. non mais bi may ñëw léegi Talla laa seen mu dugg si kër gi. est-ce que jaale ko Talla fan yëpp nekk fi de moom fan yëpp dafa demoon voyage sax. voyagé. dafa voyagé moom. non man bi may ñëw ki ma gis Talla la. non Talla da nga ko jaawale de Talla nekk fi de. non Talla mënu ma ko jaawale. da nga ko jaawale bi may ñëw nii léegi. fan yëpp nekk fi de. nekk fi. nekk fi de. c'est sûr nekk fi de. waaw c'est sûr nekk. donc. dem na de. dem na de. ok Papi merci. Ota.
Matar ma def Ndakaaru Ndiaye. xanaa neew ne la maa ngi yow. non non dama wax ma dara. Matar woo naa la ba sonn. non Ndakaaru sama téléphone fay. courtier da nga war a accessible. ah déet man kay ku ma woo jot ma ku ñëw base yi fekk ma. ba xam ne garaaw amul problème. Matar Père Damel moom moo la soxla. lan laay waxee Père Damel ngay yóbbu sa kanam. kooku ay bagages am tuuti daf ma si doy. lu tax lu mu def non parce que moom dafa jàpp ni campagne xeex la ak xuloo te man aw ma jot boobu. yow Pape yow da nga ko gis muy xeex ak xuloo. yow mi ànd ak moom xam nga si dara yow da ngay yeew di xatte xeex ba guddi nga tëdd. non man sama ay mbir moom moo ma fa téye yow ci mbir yooyu nag yow laa la bëgg a dugal loolu mooy coow la. comme Matar toogaay bii nga fi bëgg a toog ba kañ. doo dem wax ko say condition mu teg la ci piste nga lijjanti sa bopp. Ndakaaru mii lu muy wax nii. Ra xoolal gars yi politique kese la yow tey jii booy dem voté kan mooy ànd ak yow du yow kese la. du ko la neex voté kan moo koy xam. léegi ci campagne yi nii doo dem lijjanti sa bopp. Ndakaaru dafa ñàkk yow bu la wala ni man temps bii ma ne du ma fi pion bu tuuti bu mag laa. man xam loolu moo tax ma ñëw ci yow man pion bu mag laa te maa ngi lijjanti sama bopp li may def ba lijjanti sama bopp yow doo def noonu ba lijjanti sa bopp. moo tax toogaay bi fii nii mi ngi bëgg a yàgg de. non dafa yàgg sax nag dafa yàgg dëgg yàlla yàgg la. waaw moo tax ñu dem nga gisante ak Père. ok léegi kañ la fay dem. nañ fa dem léegi nii. nii xaj la bu sodee doy soof ñu dem yow jóge rek yow ñu dem. suba ba léegi maa ngi toog fii. waaw gis nga. ba ma la client de nuyu sax defoon ma ko nuyu. ku ma romb nuyu ma sax dafa war a jeex. mais sinon lépp jàmm. Oke. Xanaa moo di mu daal yi di kam adda problème laaji dundude min nahaara haala mo annda hay goto mo annda comprendre mo daal yan problème yan genre mu daal dama comme ni ñu waxante woon dama ñëw ne ko damay bàyyi léegi ma tëb sama kaw lu tax ngay bàyyi ah waru bàyyi ah parce que yow cantine bi fii yaa tax ma investir ci cantine bi xaalis bi ma fi dugal yaa tax ma def ko ndax bëgguma nga sonn deuxième boutique bi yaa tax ma ubbi ko léegi soo bàyyi la lay def xam nga di yéeg bi mu sama kaw di wax ay wax yoo xamante ne man comprendre ma sax léegi yow ma def moom ah damay def loolu laay def leneen comme des loolu du raison ay boutique am deuxième boutique man maa tax mu ubbi ko léegi nag nee na man su ma bàyyi moom day perte léegi yow daf la jàpp ah lu ma def mais nooy def mooy lan day dox sa xel bu ko nangu d'accord daf la nopp rek bëgg la teg ci wetam ah man na dama ko noppul nag léegi nag léegi du la ba yow pour yow ñaari boutique yi nekk ak leen defe na am na yaa xam. yeneen ñu dul ñaar yooyu moo ko wax loolu kan kan moo la ko yow kon xam nga moo di c'est sûr certain toogal foofu kon yow yëgul li xew comprendre ma di nga xam comprendre yow après ngay comprendre bu perte di am ñoom ñi ñaay perte moo di bëri na ay boutique ñàkkul ko fa teg donc toppal sa xol bi rek di xalaat ñeneen ñi fàtte sa bopp d'accord ok dana bàyyi nga bàyyi ko nga wuti sa yëfu bopp ok ah c'est li tout mu am ci biir Dakar yëpp léegi mu taxaw léegi bëgg maa andi problème bëgg maa mais yow jaxase nga nangu lool déedéet man xamee moom xamu woon li ma wax nii li ma wax nii xaw ma ko woon xam nga ko léegi xam naa ko léegi dinaa yow suba dinaa dem ci moom ne ko bàyyi na démissionné nga baax na total yoon na sa Père moom tey moom indil naa la gan tey. ah lu ko mu lay indil. kii la Alassane
Alsaan xam nga kii. Maxu. waaw oui. waaye toogal Maxu toogal. laa ilaaha illallaah kii. ma ne papaam teere mun tàggal. kii de lu mu doon sama doom sax dafa macha allah. ma ne papaam amul lu mu sekkul si àdduna. mu doon sama doom. mais nag ma des fois naa koy gis muy nekk si affaire toog fa ci Kouthia. waaw. fii fa laay liggéeyee. Kouthia la gis nga Kouthia la. gis nga ne père lu yàlla def. gis nga li nga wax nii yëpp xaw ma ko woon. li nga bokk ak moom ak li nga bokk ak paa beeg lépp xaw ma ko woon. gis nga di yàlla def te. dama ko gis mu nekk ci koñ bi. di góorgóorlu lool nekk jeune. ma gis ko mu ànd ak maire bi. maire bi Aïda. maire bi ñoom Aïda. waaw. ma ne bàyyi ma ñëw indi ko fa waxtaan ak moom pour mu ñëw ci ñu. Aïda. waaw. ñoom laa ànd. ñoom dara ànd. lay yow booy loolu waruloo de. doy na waar de. yow si man nga war a far. dëgg la jërëjëf dëgg yàlla kàddu yi moom macha allah am na solo. waaw maa ngi lay gërëm yow suma papa bu baax di gërëm Dakar mi tamit. yàlla moom bokkuñu fi ñu far. dëgg yàlla jàmm lañ seex. parce que moom mu ngi fii man maa ngi fële. di la gërëm aussi moom it wax dëgg yàlla Ndakaaru li mu la wax loolu moo ci nekk. moom ak suma papa daanaka ñoo defandoo lépp. waaw mu nekkoon it ku sori woon ci góor gi. dëgg yàlla xaritam la woon. dëgg la moo tax bi góor gi gaañoo sax ñëwul jaale si. xëy na tamit dafa jàppoon rek. waaw dëgg yàlla te it bi ma fi mujjee sax yàggul. dëgg yàlla ginnaaw bi mu jaar rek sama papa foofu yëpp. tam xarit bi muy séddale nag bi. bi mu ñëwee di jël si suma wàll daf ne ma dëkkoo ci quartier bi. kan dëgg yàlla moom mii toog. ndax laa bañ a xàmme la. xàmme ma la naan yow mënu ma laa tudd nga nekk sama doom nga ñëw ma lay wax loolu. dëgg yàlla. ñàkk ma nekkee sa xat-xat du ma gis kenn. mais loolu maa ngi koy jégalu su loolu yëpp teg fële. man damaa bëgg nga ñëw far ak man. wax nga ma lu am solo. sa sànq ba léegi loolu laa doon xaar. dëgg yàlla maa bëgg nga ñëw far ak man. man sa bàyyi laa. ma bàyyi leen ñoom ñëw fii. waaw bu ko defee. yow da may seetal. facture proforma moto. ma jëndal ko cak. nga jëndal ma moto yow. waaw cak. moto. seetal ma rek dafa ma defi moto. am nga portable. waxoo sa portable. waaw bu ko defee ki mën naa waaw bu ko fekkee su mbir mi lépp sottee yow ngay def cak. ok maa ngi doon comprendre kon bu ma juumul. da nga bëgg lépp lu xew fële. ma ñëw yeggee la ko mën na nekk. mën na ne mais nag xam nga tey sama papa bu doon dund sant ma li nga ma sant sañu ma ko bañal. yàgg na. te it wax dëgg yàlla sama papa laa lay xoolee. moo tax mu bëgg. lépp lu ñu waxante rek ku ci nekk mu sàmm kàddoom. yow sama doom ka. voilà bu may wax wala di dóor. naa fa ñoom na nga bàyyi ko sama doom. léegi nag dama bëgg. à part de léegi nii. lii ñu seq nga génnee ci papa ak yaay. man bisa dama gën a. am lu ma lay jox nga am loo ma delloo. jeex na. lu xew fee midi 6 nga jot ci. jeex na sama càq-càq naa ci jot. waaw. suba nga wax. yow jamani. wutal ma facture proforma may rek. indil ma jëmee ne la gis nga yow. te nga kontaan. incha allah. Maxu. kontaan naa nii la des fois nga ñëw xosa ci ma yemel ci ma xam sa papa ci lenn. jërëjëf Faye. ok waaw jërëjëf. am problème mais kontaan naa trop ci yow. Maxu li nga def nii la. man si man nga war a ne. ci père. non père wuy fa. non daanaan dëgg booy yow. ba may politique. ñii juddoo ko. nga ne seen maa nag man. politique. man mën naa wone. mais man élection bi moo ma jaax. non yow affaire bi au début jaaxaloon na la mais ni nga ko jàppee nii. non père politicien dëgg nga. nga ne booy bi da nga koy wutal cag yow. muy def cag. maanaam di jëli fële. dina fi mooy cag. waxaw.